laan bikum réewu Afrique yi li ñuy dundee fañ koo war a bay te bàyyi jéggaani bi te lu mën a nekk la nag njiiti réew mi Macky Sall moo ko wax ba pare fa xàll ñeenti yoon yoo xamante ne su ci Afrique jaaree fay moom boppam ci wàllu lekk Le Soleil yéene kaay ne kàddu yi ni mel nag mu ngi ko yëkkati ci hubbitam ndaje mu mag bu ay président réewu Afrique yi ñu amal fii ci Ndakaaru alerte yéene kaay na ko loolu lañ tuddee conférence internationale 2 bu Dakar ñoom njiiti réewu Afrique nag fa ñoo bëgg wàllu lekk wax dëgg yàlla ñuy bayal seen bopp napp gi tamit géej gi ñu dundal seen bopp l'évidence yéene kaay mel ni ku naan leen wàllu mbay mi moom fa ngeen cee lajji échec Le Quotidien yéene kaay mel ni ku naan ko wàllu xiif gi tamit fa mel ni fañ cee échec de ndax ñu ngi njortu na Sénégal lu ëpp 1 million doomu aadama ak 300 000 nit xiif fa leen fee nar a faagaagal de naka noonu réew yu bëri ci Afrique yow ceeb fa nga koy jéggaani ji ak yu bëri yoo xam ne fa nga koy dundee loolu jaadu te ñun am nañ suuf am nañ ndox info yéene kaay ne jàngoro ji ñuy wax hypertension moom it buñ ci waxut léegi mu jeexal sénégalais yi fay ray lu bari te li ci garaaw nag mooy ñetti sénégalais yoo jël kenn ka am na hypertension te ñu bëri si ñoom xamuñ ko duñ koy contrôler 2022 bii ñi faatu Sénégal téeméer yoo jël ñeent fukki ak juróom tension moo leen rey loolu baaxut enquête yéene kaay di ñu xamal na réewu Sénégal fa xaatim déggoo moog réewu France ci sénégalais bu def tooxi doona ca France ñu jàpp la andi la Sénégal tëj la tubaab français bu def tooxi doona tamit Sénégal ñu jàpp ko yóbbu France tëj bés bi yéene kaay moom di ñu xamal ne jàngalekat yi ña nga jëm ci ay élection ngir xool syndicat yu ëpp doole daam mbóoj nag ak waa yeew yi fa ñoo bëgg a wàññi doole G7 ki bëgg a set wecci ci lañ koy tuumal ci soppi rapport gendarmerie moom ki fi nekkoon procureur Serigne Bassirou Gueye la dépêche yéene kaay moo ñu xamal ne tey fay amal janook taskatu xibaar yi leeral yëf yi exclusif yéene kaay di ñu xamal ne njiitiram Macky Sall laaj na waa conseil constitutionnel juróom-ñaari attekade na leen est-ce que mën naa nekk candidat 2024 ñu ne ko waaw mën naa nekk kay yéene kaay bi ne kon conseil constitutionnel validé na candidat wu Macky Sall yor yéene kaay ne état bi fi mu toll ni mi ngi def ay recrutement ci takk der yi ci anam gu bari police yi 4 junne yi lañ ci jël yu bees gendarmerie am na ñun jël ba pare jël ñeen fukki milliards ak juróom jëndee ko ay ngàndaay kon fa mel ni ñii fa ñuy waajal xeex Bakary Diatta bokk Pastef nekkit maire bu Bignona mel ni ku naan leen faa leen di xamal leen seen takk der yeeg seen ngàndaay yeeg Ousmane Sonko moom ku ko teree bokk ci wote 2024 yi fag ñuy rey jaar ci suñ kaw ndax duñ ko seetaan libération moo ñu ko xamal Pastef bu Pikine ñoom ña ngay waajal seen bopp waa APR yi nag ñoom it noppi nañ ngir ñàkkante xeex ba tax critique yéene kaay ne mbir mu ñàkk solo mu ñàkk fayda muy mbiru Adji Sarr yi ñu ngi seetaan waaye boo moy tuut fa nar a taxalaat réew mi ndax taxaloon na ko fi 2021 Vox Populi na ko du mën a leen déedéet de ndax ginnaaw bu Ousmane Sonko waxee ne moom def na testament am miraas na boppam pare pour dee Birame Souleye Diop numéro 2 bu Pastef moom itamit nee na def na testament am fa ñu ànd ak Sonko xeex lépp lu mu leen digal fañ koy def te xeex bii di ñëw mënta ñàkk fañ ciy bokk moo xam ñu am ndam wala ñu rey ñu rek Direct News ne man kay Macky coow yi ko topp est-ce que mën na cee génn yow seetal coowal Adji Sarr yi ak Sonko ñetteelu mandat am bi dundu gu cher gi yow keroog Kër Massar mbooloo ma fa Sonko génnee benn politicien nag musu koo am ci mbooloo mu bëri fa wane dooleem ba tax juróom ONC ñoom fa ñuy sàkku ci mbootaay réewu Afrique yeeg mbootaay xeet yeeg mbootaay réewu tubaab yeeg ñëpp nañ gaaw dugal seen loxo wax ndax jàmm am ci réew mi Ahmed Youssouf Bengeloum di député ci assemblée nationale yëkkati na fa kàddu sàkku jàmm njiital conseil départemental bu Kaolack ma ngay woo woy politique yi ñu dox ci tànki jàmm ma nga ca la peuple yéene kaay Gris Bordeaux mbër feelu ko ci source a ne fa réew mi jëm baaxut nañ ci wax te ñoom mbër yi dootuñ nangooti ñu leen di jël di leen def ay nervi ñuy dal ci kaw askan wi c'est fini intaha l'observateur moom fa xëy amal jàngat ci Ousmane Sonko njiital Pastef doxalinam ak ay kàddoom nit ku dëgër fit la wala boog fay xaru ndaw yi nga xam ne nag ñoo nekk ci ginnaawam ñooy doole Sonko de fañ koy xaar ne kenn du ko laal ndax mooy seen yaakaar info yéene kaay ne cadre parti bi ñuy wax PRP ñoom i tamit ña ngay jàppale Sonko ne moo nekk ci dëgg bu mu dem wuy ji de procès buy dem rek fañ koy teg daan yoo xam ne du bokk ci wote yi di ñëw le mandat yéene kaay ne Serigne Abdou Mbacké Serigne Sonko bi fa weddi ne kàddu yi ñuy wax naan xalifa général des mourides moo ko wax jëm ci Sonko dara du ca dëgg fa xam ñu yàqati der rek ka ñu yàqal ca assemblée nationale Mimi Touré Thierno Bocoum ne na dàq bi ko waa APR yi dàq du dëgg du yoon man ca l'évidence yéene kaay GP yéene kaay ne Khalifa Sall tamit ñaawlu na dàq giñ dàq Mimi Touré ne na fañ ko jaay doole le réveil yéene kaay ne faa leen di wax xanaa xamu leen même biir APR am na ñoo xam ne dàq giñ dàq Mimi Touré ca assemblée neexut leen te ñu ngay xultu ci seen biir xam nañ ne lii du dëgg du yoon indépendant yéene kaay ne doomu njiiti réew mi Macky Sall Amadou Sall am na problème bu rëy yow seetal Amadou Sall daal fañ koo tudd ci dossier bu garaaw a garaaw boo xam ne ay milliards yu bari la turbine yéene kaay di ñu xamal na APR ak PDS wote 2024 yi fa ñoo nar a ànd nekk benn président Macky ba mu demee Qatar seeti na Karim Wade ba ñu waxtaanoon ba juboo ñu ne déetawaay bërki démb APR bëgg a dàq Mimi Touré PDS ñëw jàppale leen ci la mu jàpp ba wax ñu ko moom
GP yéene kaay mooy ne FICA foire internationale bu Kaolack ubbi na ay buntam niki démb yéene kaay bi ne ren moom FICA ba fa gën a yokk ba pare placé moom fa fees dell mbooloo mu bari ci gàttal réussite moom lañ fa nemmeeku ci ubbitali man ma ubbi Libération fekk fa xibaar bu yéeme yow seetal benn xale bu góor bu am fukki at ak ñett sant Mbay fa ray xaritam bu am fukki at ak juróom xam nga lu tax mu ray ko nee na xaritam bi fa koo saaga ndey te loolu fa koo naqari mënu koo muñ rek mu ray ko yëf yaa nga amee ca quartier Daaru Salaam ba nekk Thiès L'Observateur na ko faa lay wax leneen lu garaaw ba yegg ca lool benn soxna daal fa dem ca armel digoo ya nekk tefes daal di fay sulli ab niiw xale nee na tuuti dagg benn loxo ba pour yóbbu ko la des ca niiwu xale ba mu naroon koo taxal kos almet far mu mujj weeru xale bu góor ba mu sulli niiwam ba nag 2 at la am waa ma ne cay Sénégal xalalu àdduna jarul lenn li ndax lu mu bari fa ngay dee ba ko fi nguuru àdduna waxi no poste bànneex mbiru xarga fuufa dara warta jar ngay def lu ñaaw li ni mel faa foog ne fa ngaa fàtte ne bés a ngi ñëw yow fa ngay dee ba wow koŋ ñu takk la wàqi suuf si ba mu xóot ñu suul la fa dem su boobaa suñ la fa fekkee sa bàmmeel sulli la dagg say cër est-ce que dina la neex